dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina. asalaamaaleykum wa rahmatullah dama dégg ci sama baay Ibrahima Khalil Lo ma sañoon moom baay du wuuteeg doom mukk ci lu mu wax waaye nag ndeke àddina moom bañul loolu mooy bu ko doom bañee itam wala baay bañ ko àddinaa ko bañul muy wax ci wàllu topp ni yàlla rek lañ war a topp kenn warut a topp mindeef kenn mënut a topp sa morom mindeef boobu daa xam naa mu ngi jublu sëriñ ak taalibe indi nag aaya alquran waaye aaya alquran nag moom foofu la jafe-jafe bi nekk ndax atiyu Allah bu mu gis rek da ci teg wa atiyu rasul te rasul moom nit la moom basar la topp yàlla mooy bu ñu waxee baat bi misaal lay doon baat bi kenn mënu koo firi ndax ki ngay topp da nga koy gis baa nga dégg ko waaye sunu borom gisee si ko déggee si ko waaye boo toppee ndawam lim tànn ci biir mi ndeefi ma su loo xam tamit yonent boo xam ne jinne la wala muy benn ci xeeti bàyyi may waaye nit rek la ñuy topp moom nit rek lañ koy def màggal nit rek lañ koy def izza googu sunu borom di wax walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina xar bokkul ginaar bokkul waxul yooyu yëpp waxul malaaka itam kon lépp loo xam si rek xeetu ikram la wala muy xeetu teral ak xeetu topp nit rek lañ koy def waaye kan lañ ko war a def nag moom am na kon war a topp ni ko sëñ bi waxee ne wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asa ad-dini sil kamali man laa yura minhum siwal jamaali fi mu toll nii kenn mënta topp Seydina Muhammad loolu da nga koo ballaloo ci nit ndax man fa bàyyi koo léegi junni at yi topp la ñii dañoo dem bi nu jàngee ba noppi dem yër gis lu dal seen xel téere yooyu ñu yër noonu ba gis ne yonent bi nii la daan defee tax ñu koy defee ba topp loola téere yooyu ay nit rek ko bind est-ce que wax nañ dëgg waaw da nga ciy jàppe sa njort lu rafet rek waaye boo amee yéen ju sell daal suñu borom mën na laa nangul waaye yonent bi salawaatullaahi wa salaamu alayhi suñu borom tegtal na ko mu topp millata Ibrahima te boo xoolee day mel ne Ibrahima amul milla yàlla am milla waaye wattabi' millata Ibrahima hanifan wattabi' sabila man anaaba ilayya toppal yoonu ku dëgmal ci man kon koy topp moom yàllaa ko digle ci boppam atii'u llaaha wa atii'u rasuula am na ñu naan gis nga fee dañuy atii'u llaaha wa atii'u rasuula waaye uli amri minkum taxawaay bi suñu borom wax ci atii'u llaaha wa atii'u rasuula moom tam moom lay am ndax ndigal di suñu borom xajalewu ko yooyu daal ma sañoon ñu gën cee defaat ndànk bu baax baax sama baay moom alxuraan moom du caagi ne kenn ku ne da ngay jël sa ciseau di ci dagg ay ndoget dagg ay bobet di ci dagg ay caaya ñaari pul benn pendal ak yooyu kenn ku ne nag mën naa wax bi ci kattan ak lim déggoon waaye topp moom nit rek lañ koy def ba keroog àdduna yi tukki waaye ki ñuy topp nag mooy koo doon koo xam si anaaba ilallah wa tabi' sabila man anaaba ilay kon képp ku dëgmal yàlla ku ko topp yàlla nga topp loolu mooy li wér. aboneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen.